nañ ci téereem Nahjul Xawim te ñu faste yéene andi lenn bu ci yàlla ànde. njàlbeenug téere bi lan mooy xasida, lan mooy wesar, lan mooy way ak wesar lu ci ëpp lu sëriñ bi def, fan la sëriñ bi njëkk a taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeeti wayin yi, xaralek sëriñ bi ci mbind, dooley mbindum sëriñ Tuuba, jubluwaay yi gën a yitteel ci xasida yi ñuy askanelee sëriñ bi te wayu leen, xasidatu sóoratu sharxi, liggéeyi xasida yi, bindkati sëriñ Tuuba, wuuteeg yenn baat yi ci xasida yi, sarti toppkatu alxuraan ak xasida, njariñu déglu xasida ak bind ko, ndax sëriñ bi daana jàng xasida, diiwaan yi, ndax xasida day dofloo, alxuraan ak xasida ni ko sëriñ Tuuba fonke woon, xeeti xasida yi, woru ci xasida yi, xeeti njàngin yi, meloy ku bëgg a jàng xasida ak asraar, xasida yi ñuy digle ak yi ñuy tere, sababi defuk xasida yi, sart yi taxa mën a firi xasida, mokkal xasida, fonk xasida, nan lañuy mën a xàmmee xasida ginnaaw géej gi. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi allazi bihamdihi yaftatihu kullu risalatin wa maqaala. wassalaatu wassalaamu ala muhammadin saaxibi nubuwati wa risaala wa ala alihi wa ashaabihi alhaadiina min addalaala. ginnaaw bi ñu sante yàlla suñu boroom ca nañu yaakaar ne ci la gën a selle, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi xamle ne xasida yi sëriñ Tuubaa yi bokk na ci li gën a mën a maye ngërëmul yàlla sunu boroom ak àgg ca moom, ak xol bu set, ak pajuk aajo, ak mbég mu sax àdduna ak alaaxira, ak jiitu sag maas saayir ak baatin, ak xam lu bari loo xam ne nëbb na niti kese yi ci mbiri baatin, ay mbóot yoo xam ne xëy na jaamu yàlla dina ko maye, waaye fa nga cey àgg ba tax nga am ko doo ca mën a àgg, ndax martaba yooyu day laaj jaamu yàlla gu tar guddi ak bëccëg ak di ko xalaat saa su nekk, te lépp jëm yàlla rekk tax. te xasida yi moom mën naa àggale ci martaba yooyu képp ku leen fonk te di leen sellal ci lu dul wéet wala xalaat, ndax sëriñ Tuubaa ci boppam bind na ni tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallaahu abxaa kama agna. maanaam samay xasida day àggale jaam bi ci yàlla ci lu dul wéet wala dugg xalwa. wax na feneen ba tey kitaabati faaxat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarxiya. maanaam samay xasida kawe na sëriñub tarbiya ak sëriñub tarxiya ak wépp yiw. loolu nag ni ñu ko war a déggee mooy sëriñub tarbiya dalay digal di la tere, boo jëfee jariñu, boo jëful doo jariñu. xasida yi nag duñ la digal duñ la tere ni ko sëriñub tarbiya di def, dangay jàng rekk ñuy def li ñuy def ci yow. li ko waral nag mooy sëriñ bi ak yeesalam diini ci mbindam la ko def, ndax moo wax ne tawaalifa saadaati ujaddidu naasixan li wajhi allazi ala midaadi wa mirxami. maanaam téere yi nga xam ne nit ñu baax ñi ma fi jiitu ñoo ko taalifoon laay yeesal te jublu ci laabire jaam ñi ngir jëm yàlla. bi sëriñ bi waxee loolu mu mel na dañu ne ko ci nan ak
ci gan anam la mbind yooyu di yeesalee diine mu tontu ne alayya tawaalifu allati yahtadi biha iza shaa rabbi xayru man faaza bil waxyi warlu naa ci sama bopp ay mbind yoo xam ne ku dul ab yonent soo koy jàng danga gindiku ci kàttanu yàlla. mu waxaat ne abda bi taalifi ilaahiyal huda wa kullu man raama hudaahu bi hada sunu borom dina gindee ci sama mbind te képp ci sàkku ak njub yàlla dana la ci jubal. bi mu waxee loolu mu mel ne dañu ko laajaat waaw gindiku googu ak njub googu ci yan màndarga lay feeñee bañ xam ko. mu tontu ne xuluubu zawil imaani lillahi tansani bi xatti wa xalbi lil huda saara mashruxan mboolem ku gëm yàlla boo day jàng sama mbind sab xol day daal di dellu ci sa borom ci lu gaaw. mu mel ne dañu ko ne loolu moom xanaa xar baax la. sëriñ bi waxaat ne karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu muulil karami sama xar baax mooy mbind yi may def ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.